secret bi ma ñëw tey ko jox leen ko yéen mbokk yi may teewlu dama bëgg ngeen def ko ci farata ndax secret bu am doole la duñ fi nekk nag ne duñ leen jox ay secret ndax ñu bon ñi déedéet waaye yow mi nga xam ne yaa may déglu te fas yéene koo def jubluwaay bi na nekk lu baax na nekk farata ndax secret bu am solo la te am doole man mii yàgg naa ko liggéey kon xam naa li nga xam ne moo ci ne kon yow mi koy def na nga ko def ci farata moo xam jafe-jafe boo mënti am yow ak sa jëkkër la yow ak sa jabar la yow ak ki ngay bëgganteel la dafa am ko la wan ginnaaw nga bëgg mu dellu si dafa am ko bëgg sëy ak moom ci farata te mbir mi yéex wala mu xaw a doy waar mën nga ko def même ku la wan ginnaaw waat ne dootuma dellu di sax defal secret bi incha allah da nga gis li ma la wax waaye jubluwaay bi yëpp na nekk farata na nekk lu baax na nga ci jublu lu baax su ko defee ñun ñu mën ci am tiyaaba bañ ci am bàkkaar te ngeen partagé ko pour dimbale ñeneen ñi nga xam ne dañ koy ittuwoo kon incha allah si loolu laay ñëw tey dugg seen yéen pour ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a seetlu seen wàllu mbir wàllu diggante wala nga bëgg a seetlu sa mbiru bopp wala nga bëgg a xam est-ce que sa biddiw ak biddiw ki ngay seeyal wala ki ngay bëgganteel ndax ànd na wala déet ba nga ñu wooyee wala nga yónnee ñu message si whatsapp bi 76 605 63 19 incha allah kon secret bii nii bëgg naa ngeen teewlu mu bu baax. yow mi koy def ginnaaw boo ko defee bu soobee yàlla di nga ñëw témoigner ndax noob yombul pour nga def noob mu jàpp yombul waaye yii moom bokk na si gën a am doole si may liggéey kon yow mi koy def ni ngay utiliser mooy da nga wut benn kayit bu set da nga feuille blanche yi wut sa bic su ko defee nga jàpp ba set nga ñaan li nga bëgg yëpp nga commencé bind ni nga ko gisee nii rek nga koy bindee nii nga koy bindee ba mu jeex benn yoon foofu noonu te mu mel ni cercle. tomb itam bu leen ko fàtte tomb itam ngeen def ko si fu mel ni cercle noonu tam ubbi ko foofu ngay ubbi nga bind si digg bi 5995 en arabe laa ko bind su ko defee yow mi nga xam ne yaa bëgg na sa tur ne si kaw ak sa sant ki nga bëgg turam ak santam nekk si suuf waaye day jàkkaarloo tur yi day jàkkaarloo ismu yi day jàkkaarloo ku góor ki ak ku jigéen ki su ko defee soo paree nga tëj cercle boobu mu ubbi nga jël kayit gi lam ko ba mu sew nga ut benn béjjunu bëy bu fekkee góor moo koy def na ut béjjunu bëy bu góor bu dee jigéen na koy def na ut béjjunu bëy bu jigéen su ko defee nga dugal ko si biir béjjën bi toq ko si tuuti lem ut benn morceau bu xonq nga lema seeku ko ñaan si li nga bëgg nga dem seet foo xam ne da nga fa mën a suul nga suul ko fa bu ko defee bu fekkee ne yow ko góor ki yaa ko def fexeel nga ut 15 guro yu weex nga génnee ko yow ko góor ki bu fekkee ne ku jigéen ki itam moo ko def na ut 15 guro yu xonq mu génnee ko sarax dégg nga su ko defee incha allah rabbi si diir bu gàtt yow mi nga xam ne yaa def secret bi incha allah da nga gis li ma la wax si kàttanu yàlla ndax ñi ma ko defal ñu bari am na ñoo xam ne boo leen ko defalee rek ñoom ñooy génnee sarax bi nekk ne ki la koy liggéeyal moo koy génnee mais fekkee dañ laa liggéey bi ba pare dañ ñaa la génneel sarax nangam dégg nga waaye yow mu koy def boo ko defee ba pare mu ngaa dem directement nga génne ko sa bopp si kàttanu yàlla si diir bu gàtt da nga gis li ma la wax. nekkut mbir moo xam ne mbiru caaxaan du luy rate incha allah kon yal na yàlla dafa ñu jàmm tawféex sëy yàlla barkeel ko te neexal ko diggante yàlla barkeel ko neexal ko yal na yàlla dafa ñu jàmm tawféex ñu ñëpp si jaar rek si baatin kon tey lii laa indi loon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu